bis bi nag bu amee ñu ma am ci cër bu nu mat di toll rek dama ciy sant yàlla ndax bi may ñëw këram booba ci appartement lañ nekk maag moom ñu nekk ci appartement Touba nekk ci appartement Dakar ñu jógee appartement ñëw ci kër gi jóge ci kër gi bi mu jëndee kër gi bi mu koy fondement maag moom ñoo ànd bi mu jógee ci kër gi ba bi muy joxe xaalis bi nga xam ni moo war a jëm kër baayam ñoo ànd ba pàkk bi mu jàkkaarlool buntu këram ak ba ca ginnaaw fële boo xam ni ñu ko xam bariwul ñoo ànd kon ñii li ñuy def ni man la ñuy mottali waaye damay wax ni dama sant ci bi mu amee lii ndax bu doon dama ànd ak moom muy gën a dellu ginnaaw mën nañ ni gone géwal gam àndaloon moo tax li ma wax dama amal importance nag waaw mën nañ ni ndax moom mii loo mosaan a soxla mi ngi ci waaye jóge naa Aliou dox ba sama kër reeru ma ci noonu li ko waral nag mooy dafa am lu ma doon sàkku ci moom muy moom dama ko bëgg ngir Sëñ Touba benn référence laa am ci koo xamante ni maa ngi koy bàyyi xel bañu ma ni kii kat kii lay toppandoo muy moom parce que nit boo koy toppandoo da nga koy toppandoo ci lu baax ndax maa ngi ko faral di wax ni ku la fekkoon ngay nu la nit ñi xamee téléphone bu baax sax amoo ko mu génn la ci programme boobu ni la kaay da ngaa yor ay waajur yor ay mag yor ay rakk te lu bari yow la war wan ma yoon boo xamante ni moom ma ànd ak moom damay sant ma ñàkk ànd ak moom damay sant kon lépp ci loxom bi la jaare ginnaaw yàlla Wolof nag day faral di wax ni nit ku nekk sa wërsëg yàlla da koo jaarale ci nit waaye maanaam nit bu la mënee jox comme métier moo xam ni boo ci jaaree rek say mbir mën a àgg da nga ko koy sante foo toll bëri na ay mbir yoo xamante ni taxaw naa ci télé ci lot ci lool ba sama bët xonqe gisuma mag gisuma yaay gisuma kenn lu dul seeni ñaan waaye moom mii laa gis mu yëkkati alal ju bari taxaw ci samay mbir moo tax ci lu mën a taxaw dama ci taxaw chaque jour nag ma wax que ni man defuma la dendandoo defuma la koo xamante ni concurrence la defuma la ku lay diiranteeg ak yow mbagg dama laa def koo xamante ni Sëñ Touba laa la jàppee loolu ma la def nag wàññiwul dara ci li yàlla wërsëg ci sama dund gi dara waaye taxut ma ñàkk fayda taxul dara waaye da ngaa bàyyi lépp ba ngay ànd ak man nit ñëw na ni la yow askan wi nga bokk kii géwal la bàyyi ko te wax nga ma ko nit ñëw na ba ci moom wax lool ni ko kii nga topp gone géwal gii nga àndal te booba laay doog di ànd ak moom def na ak moom ñetti at kon ñetti at yëpp weer yu mujj yi moo ci bokkut waaye daanaka lu mu dëgg ñoo ci ànd kon loolu ak sant yàlla mi ngi noonu foofu la ñu xamante ak moom ak Mourtala ak ñeneen ñi maanaam damay wax ni moom mii tey bu nu àndoon mu échec man duma ci génn ndax mën na ne kam ànduloon kon wax jooju day daal di confirmer bi ci topp nag mooy yéen sunu mbokk yi nga xam ne da ngeen di nëbb seen mbaax di wax mbaaxum jàmbur mooy man ab jànkatu xasaayit la tey bu nit ñëpp xamee ni damay jàng muy damay ñaan jànkat yëpp daanaka kenn du ci ñëw ni ma ñaanal man jànkatu xasaayit laa bëgg a doon bu ma dimbali leen ma rek ku may tàgg wala ku may wax dara nee ma jàngkat bi ndax li may def man la concerné du lu concerné keneen ku toog ci base bi ndax sama vie privée la ak li may dund la bugguma kenn jàpp ni damay ñaan wala dara man ab taalibe laa jàngkatu xasaayit laa bu topp ci ginnaaw Seexuna Jóob di ko roy kon maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp ngeen defal ma loolu parce que waaw li may def man la concerné bi ci topp mooy affaire taf bi ci écran yi loolu yow jërul mu lay naqari parce que yow jërutul ngay tontu wala jërutul mu lay naqari ndax bi mu amee lii nii yem mën nga maa seere ci sa addasoo 6 heures du matin dañoo fanaanee xoole ba bët set maa ngi moom ñoo yew si biir criminal bu daaf añuma añut ba 6 heures du matin ba 6 heures ci ngoon toute la journée ba nu jàpp ko ba yooyu yëpp am mais dañu toog di wax ma ne ko yow benn problème rek moom moo war a doon sa problème mooy sa àdduna noo gën a mën a fexee ba ñiy wax duñ ko am maanaam ngay am lu nu munta am yow lan moo fi jar yow am lu lay naqari wala dara léegi kooku bës la bëggoon est-ce que dem nga yow ba fam nekk xool nga ko na mu tëddee maanaam yow sag ndam rek man mën naa ni tey jii li may wax ni sama xol laa ko tuddee parce que waxuma ko pour lu ko neex waxuma dara pour lu ko neex waaye dama la benn métti boo war a am yow ci sa àdduna waratu la am lu dul ak sant Sëñ Tuubaa ndax bëri na ñoo xam ni ñoo la mag nga daan fanaan ak ñoom wala nga toog ak ñoom nga am loo amul loolu sant Sëñ Tuubaa du ci kenn ku nekk nag waaye kenn ku nekk li yàlla bind sab jë ala kulli àll day ñëw man nag lii fukki junni la ci la sama doole toll te moom laa am joxal ma ko addee Sëñ Tuubaa
xaaral ma àggale fi la sama tool dollu sama doole fi la toll léegi nag bu ma amoon lu ko ëpp dama koy def wax naa ko fu ma toog bi may takk soxna dafa dawal otom ba Daaru Muxti moteur ba kuule mu ñëw jël siwaat beneen otom dem yendu ci yoon wi kon loolu xam nga ni ak sant yàlla sama néeg nag bi ci sama kër Touba bi ma koy tabax moom dama daan fay chaque lundi xaalis bu bari léegi lundi xaalis bari boobu mu daan fay man daaw ma ko utiliser dama boole ku ñuy wax Ibra Mbaye ma ne ko Ibra chaque lundi li ma seexu naa di fay na la ci jox 40 000 ndax damay tabax léegi kooku di ma jox chaque lundi mu jël ci 40 000 yooyu comme di ci jël ba li ma ko war a jox jeex moom mii mu yëkkati ñaar fukki junni ni ma maa la ko jàppalee ci tabax waxuma loolu kese màggal Tuubaa gii passé bi may waaj ngir dajal di jënd pour nagu màggal dana ma déedéet jaru ko man dinaa jënd nag te moo jënd nag jox ma ren maa ngi nii jënd naa ñaari nag te wàññiwu ma dara kon wax ko du ma wàññi dara am déet maa ngi sant bu baax ñëpp nag su ma toppee kaddu yi rek day gudd. yàlla dafa dogal kaddu gii ñu ma jox sax mënoon naa ñàkk ngir may wax ndax du ma fex lu nit waxul ba pare sama digganteeg sëñ Seexuna du jar may jël micro di ci leeral ndax àdduna sépp xam nañ ko mag moom petit ba grand mu yàgg lool kon lu nit seede ci moom rek ci ak mbaax dama caa dimbali waaye xam naa ci lu ëpp lam xam ndax mag moom yàgg na la giñ naa ko sëñ Touba suñu diggante léegi fukki at ak nangami teg bay bëgg a dugg ñaar fukki at barki sëñ Touba xaside yi lii bi mu koy jéem ngir di ko def booba mi ngi jàngale alxuraan fii ci ñaari étage ma ko fa daan fekk mu yëkkatee ñaan di ma jox man te booba soxla woon naa ko loolu ndax dafa am soxna su ma doon bëgganteel te sama doole demewut noonu ndax génnuma ca daara ja waaye moom mayoon ma ca fit lool kon sama digganteeg moom du caa génne damay taxaw di wax ci micro moom xam naa yàlla xam na barki Demba Ndiaye damaa toog ci këram gii nekk ñaari étage may wax ak moom ci lu baree bari ci wàllum li ñu nekk ndax man jàngkat prise laa muy ren ak sunguf mu ma ci dolli di ma ci dolli ba nga xamante ni bi ma xëyee li ma joto yor damaa miraasu wut ci ak kër goo xamante ni mboolem lu fay dugg maa ko fay dugal lu fay génn maa ko fay génnee lépp ma daal koy def ci mboolem li nga xamante ni moom lañ bokk nekk muy wàllum lasaraat gi ma woo ko ba mu ñëw ma wax ko ne ko sa kàddu yu barki démb yi day dolli na ma loo xamante ni maa ngi giñ ci sëñ Tuubaa bu la ko sëñ Tuubaa fayee lu bari danga ko am ci sa dina barki xasida sëñ Tuubaa yi te booba xamaguma lii wallaay la sim bi ma koy wax si ñëpp di jaxatee ngi toog ak ñu baree li ma yoroon lépp ma def ko ca loola te fi ñu toll nii may wax ak yow nii maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax te it nag grâce à moom maa ngi ko ci sant di gërëm nit ki su la defalee loo xamante ni yow mënoo koon mbaa sam xel yëggu ca bu ñëpp toogee wax ko du wàññi dara te kii ku nekk ci moom danga jariñu entreprise la ñu baree mën nañu jariñ ci jëmam ji tama man ko seede barke Cheikh Ahmadou Bamba mboolem site yi nga fi gis ab sëriñ di ci toog ñu ci bari moo leen may doole barke Cheikh Ahmadou Bamba lu waay wax ci moom ci lu négatif xamoo ko du dëgg baat bi benn la muy xol bu rafet la yor yow ma layn faw maalun wala bannuna illaa man atallaha bi xalbin salimin moom laa xam ci moom yaa ngi dégg baax man mii bokk naa ci ñi ngénte doomam toog jàng xasaa itti sëñ Tuubaa yi barki sëñ Tuubaa muy soxna jaare mi tey barki Demba Ndiaye damaa invité ci këram ma ñëw soxna jaare ñëw toog ci sama kaw di ma wax papa ba mu yàgg mu ne seexu naa kii mooy sama papa billaahi sama yaram yi daw fi ma toog munu maa xam xawma ne damaa toog xawma ne damaa taxaw te li ko wax loo xamu ko ndax gone la te lu baree bari séq naa ko bàyyam bi kon maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa nga gudd fan. dëgg la sax mën naa wax kàddu yi lépp gars yi résumé nañ ko mais en résumé rek may yokk ci lu tuuti ndax mën naa am sëriñ bi junj na tuuti ci studio bi ndax it mbir mi bi mu taxawee mu ni dafa bëgg a jëmmal site bi ndax amoon na ko bien avant mais Modou Lo la ko joxoon mais doxul woon quoi léegi bi mu commencé dox nag dafa woo jëmm ji mu woo ma parce que mbir mu am pësteef baax na waaye bu pësteef jotee ba lépp daje xam-xam dajee baax mu ne ma tey gis naa ne xam nga ci dara donc li ma mën a def mooy woo la yaa gars yi ngeen xool nu mu baax ba ñu paree it dani ma ñaata mooy baax ci fay gi xam nga loolu ku baax doo koy wax ñaata mooy baax ci fay gi ndax seen jot yombul bañ pare ba ma waxee la ma wax lam fay sax moo gën a kawe njot sama la ma waxoon donc loolu moo ëpp doole lépp c'est-à-dire lu ma ci bëgg a leeral mooy ànd ak nit ci façon bii may waxee boobu àndu ceeg nit ci yàlla na man gi yow li muy ànd ak yow mooy ñaata mooy baax ma fay la
ba mu ma waxee loolu it wax dëgg yàlla daanaka dañu ma sa jot laa bëgg a jënd rek loolu moo tax à chaque fois bu ñu xëyee ñun ñëpp li ñuy def mooy dañuy xool programme bu baax ci télé te mën koo jàllale ñu teg ko donc bi mu jëlee loolu yëpp nag mu daal di jënd caméra bi gën a seer caméra bii ngeen gis mu taxaw boo amut 1 million doo ko am te it bëri na télé yooyu dem yoo xam ni caméra ya fa nekk jërut 1 million donc it mu mettre ñu dans les bonnes conditions c'est parce que ñun ñi fa nekk ñëpp wax dëgg yàlla lu gën a baax maanaam micro lu mu doon rek danaa xool leen la ca gën ngeen jënd ko te it lépp loo gis Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na la ca gën moo ca gën kon nag bu defee loolu wax dëgg yàlla wàcce na gaa yëpp mais ci côté bi mu doon junj sànq laay leeral moom bu dee ci émission yi fi jaar yëpp mën na maa préciser muy émission sëñ Moustapha Guèye Mara bi coow li mu jur moom mi sax yëgu ko gis na sëñ bi ñëw na waaye yëgul la xew fañ doon demee émission ba fekkewu ko émission ba Moustapha sax lii la jëloon sol ko donc c'est-à-dire dama bëgg a wax ni kii daf cee dégager toutes les responsabilités moom jéemul a xam sax lan moo ciy xew dama ñu ko dénkee daal la xelam dal donc nag sëñ Mbacke maa ngi jéglu bu baax a baax c'est parce que mbir mi li ca jar a leeral mooy bam ñu kiyee dañoo bàyyi ak suñu liberté di def leen yéen xam ngeen li baax fexe leen daal ba bu leen kenn ŋànk donc nag loolu liñ ci war ci wàllum presse yow mii boo ñëwoon suba bëgg a wax penalty dama lay taalal micro parce que site bi ñu yor bañ naa ko bu bàyyiwuñ dara Buzz SN la képp koo xamante ni bii bëgg ngaa xëy waxal sa bopp ni da ngaa am béykat it boo ñëwee ma dékk la te bu soobee yàlla fa ma koy dugal yëpp naa ko fa dugal buñ gaa yi ñëwee xool ba xam am ngay béykat wala déet boo waxee lu dëgg yow la arrangé donc beneen bi mooy site bi tënkut boppam ci dara ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yeneen secteur fii ci Touba nag bu soobee yàlla lépp loo xamante ni sëñ bi da koy bañ duñ ko def mais en résumé rek képp koo xamante ni bii ci beneen bërëb nga nekk bi kulli maxnal kalim nag loo yëngu boo ñëwee incha allah rabbi site bi pare na pour ànd ci ak yow te it wax dëgg yàlla prix yi abordable na trop par rapport ak gars yi nga xam ne ñoom laa ko sekkal kenn ku ci nekk disponible nga ci liggéey bi ba heure bu ñu la soxlaa bu ma ci contacter kenn rek mu ñëw Seydina mii laa ci àndal ci ak maman Walime ak Fallou Galas Diaw moo seere wàllum sport yi donc nag sëriñ bi encore une fois ñu lay sant bu baax di la gërëm ndax lii moo am solo nit da ngay nawloo sa moroomi nit yi nga bokkal liggéey yéen ci dafa wax ni ab julit ak moroomum julitam kalmir comme ab seet da ngay xool sa bopp kii gis ko kii donc Abdou Aziz vraiment am nañ mbégte